أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سد لساني نوير جناني سفي أماني وسد برائي الحمد لله الحمد لله mbokki jullit yi mbokki taalibe gannaaw bi ñu sant suñu borom subhaanahu wa taala ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci site bii di Makane bi TV di siyaar ñëpp rek di baalu xaq ñëpp ñaan suñu borom boole ñu jégal ñi ñëpp di nuyu sëñ Modou bu baax di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ci la nekk ñaan suñu borom fay ko te yeggalee liggéey bi fu kawe njortam bi barakati Seexul Xadim tey nag dañoo fas yéene ñëw fàttaliku ak yéen ci góor yàlla gu màgg muy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne màggal gii ñu dëgmal muy alxames gii ñu dëgmal sooy ne si rôle bu am solo ci màggal gi moom mi nga xam ne moom la ñuy wax leeru Serigne Touba mooy jàppee ko muy kilif taawu Serigne Touba bi feeñ waaye nag buñ ne taaw nag moom dañ ko wax waaye Serigne bi moom bëri nañu lool ñoo xam ne ci ay seen tuutàkk lañ wàcc liggéey moom nag lañ bëgg a waxtaane ñaan suñu borom may ñu kàttan waxtaan bi nag buñ koy indi dañ koy indi ci pour ñu def ak jàngat ci moom xoolaat suñ dund ndax buñ jëlee waa yu baax di ko waxtaanee dañoo war a xool lan mooy njëriñu waxtaane waa ju baax njëriñu waxtaane waa ju baax mooy yow nga xool waa ju baax ji ñu waxtaanee lan nga war a jàngee ci moom yan jàngat nga am ci num dundee woon jikkoom yu baax yaag nam yare woon ak nam laan yaree naka la laan doxalee pédagogie bi mu yoroon injaazaat yi mu def sàmm ga ak yeneen yooyu nga jàngat si bu si nekk rek nga xool yow luy sa jàngat ci moom si xam-xam bi mu yoroon loolu mooy njëriñu waxtaanee waa ju baax ba tax na mun lañ fas yéene waxtaane incha allah moom nag mi ngi gën a jamono Daaru Salaam mooy dëkk bi sëñ bi njëkk a sanc ci am na ñu wax ne ci njëlbeenu Muharram 1306 dëpp ak 1888 am na ñu wax ne ci ñetti fan la am na ñu ne ci benn fan Muharram la loolu lépp ala kulli haal ay xilaaf la ci ban bis la waaye weeru Muharram la daal ak at mi moom 1306 la ci gàddaay gi dëpp ak 1888 ci miladi jamono bi nga xam ne mi ngi gën a jamono nag dafa fekkoon Seexul Xadim radiyallahu anhu di wër barab bi nga xam ne moo di Touba barab bu tedd bi nga xam ne moo di Touba nga xam ne da ko wër mu nekk dëkk boo xam ne da si jaamu boromam subhaanahu wa taala waaye di ci liggéeyal boromam moom la doon wër di def xalawaat yooyu muy def wax nañ ne sax ba sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha gën a jamono dañoo yónnee wëri ko ba gis ko wax ko kon gën a jamono loolu lañ ci tënk moom nag ay way juróom bu góor way juróom bu jigéen ñu miin lañ ñu xam lañ ayu taarif defe na mi commencé jàngam ci loxo yi mi ngi commencé jàngam ci loxo Seexul Xadim radiyallahu anhu muy nga xam ne mooy way juróom ci fi ñuy wax néegi kër sëñ Suhayb fi ñuy wax kër sëñ Suhayb fa la ka sëñ bi dalalee jàng ndax boobu gannaaw bi nga xamee ne gën a jamono si at moomu noonu ci la sëñ bi gis Touba ci la sëñ bi sëñ si Touba moog Cheikh Mamadou Fadal seen gën a jamono soriwuñ
moo tax Cheikh Mamadou Fadal am na ñu jàpp ne 1888 ñeneen ñi ne 1889 waaye daal xilaaf la waaye daal liñ magante ay juróom-benn weer ci lay tool. moom la sëriñ bi dalal mook Cheikh Mamadou Fadal ak ku ñuy wax sëriñ Omar Mbacke Gëloyngal sëriñ bi dalal leen di leen di jàngalal boppam ba keroog ñuy yegg suuratu Yaasin waaye dama xam ne sëriñ bi nag mi ngi nar a takk def laxasu dem ci géej gi sëriñ bi moo jëlal boppam sëriñ Omar Mbacke mi daal di ko jébbal sëriñ Abdourahman mooy sëriñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne lu ëpp si njabootu sëriñ bi moo leen jàngal daal di dem jël Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal dénk leen seen bàyyi Corna maam Corna Birahim Ndaamal Daaru ne leen daal da nga leen yor nag boo leen mën a yoree Tuubaa ji mu gën waaye bu mënta nekk nag foo leen mën di yore nga yore leen fa te teg leen sarta yi mooy buñ jegañ buñ saalañ jegañ mooy buñ tilim ko ëpp buun mooy buñ gën a lekk ndawal buñ saalañ mooy bu seen kawar gi kii bu ëpp ñaaw bu ëpp ba nga xamee ne sëriñ bi jébbal na leen seen bàyyi Corna wane gannaaw dugg ci yoonu géej gi Cheikh Ibrahim borom Daaru Moxti muy maam Corna Birahim Ndaamal Daaru dafa jël Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal yëpp daal di leen yóbbu ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo moom mi nga xam ne moo nekkoon jàngalekat bu mag boobu ñi fekk fa tamit Serigne Omar Mbacke mi Gëloyngal ñu bokk fa nekk di jàng wax nañ ne moom Cheikh Mahamadou Moustapha ku teel a wattu alquran la mu ngi ko wattu ci fukki atam ànd ak tamit jamono boobu suruf yi nga xam ne moo fa nekk condition yi ñu daan dund ci wuuteeg si jamono bi nga xam ne daanaka yow muy jàng da ngay nekk si jàng mi rek waaye da ngay nekk di taxani di jàng di liggéey di tarbiya yu bëri nga boole ko waaye moom si fukki atam ci la wattu alquran bind ay kaamel bind na kaamelam sax jamono boobu ci lañ ko jël yóbbul ko sëñ bi nga xam ne kaamelam bi dafa fekk sëñ bi ci tukki gi am na ñu ne sax bind na lu mat ñeent fukki kaamel yoo xam ne yëpp da ko bind ngir liggéeyal ko sëñ bi jébal ko sëñ bi loolu kon wane na ak xejjam ci alquran ak liggéey bi am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci alquran moom nag mi ngi commencé jàngam ci jàng xam-xamam moo ngi ko jàng ci diggante Maam Moor Jaara ak borom Daaru Moxti diggante boobu ci loolu lañ jàngee xam-xam moog Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal yëpp moo tax Cheikh Mamadou Fadal daan na wax ne suñu bàyyi coono dañoo jàngal ba ne aar mu yar ñu ba ñu ne nër kon day wane ne kon seen bàyyi coono mu ñu leen bàyyee woon def na taxawaay bu am solo ci ñoom suñu bàyyi coono moom moo ko tarbiya tamit defal ko tarbiyatu ruuxiya muy tarbiyatul xadimiya mooy ni nga war a sellee sa bakkan te tarbiya googu nga xam ne moom la ko Cheikh Mamadou borom Daaru Moxti defal noonu la nekkoon ci moom ba mu am jom ju mat sëkk def ko ci ay ndongam nga xam ne wax nañ ne luñ def injaasaat ci ay dëkk yoo xam ne ay jàng ak bay la ci def toll na ci fukki dëkk ak ñeent bis njëkk sax am na ñaar yoo xam ne yu mel ni Bombali ak Touba Gayel ci jamono sëñ bi la ko def kon moom ku teel a am kii boobu waaye sax moom ba sëñ bi ñëwee ci tukkeem gi yoonu ñaare ba sëñ bi di dellu dafa àndal dafa demoon fekk sëñ bi foofu daa defi kon waat jàng xam-xamam kon jàng alxuraan jàng xam-xamam noonu la demee moom nag noonu la nekkee
sëriñ bi wax nañ ne sax benn jour am na kenn si nit yi weex ñi mooy tubaab bi ñu ko wax ay kàddu comme yoo xam ne dañ ko mooy seen jubluwaay ci moom ñu bokk rek jubluwaay sëñ bi pour bu sëñ bi jege sëñ bi daal di ko woo laaj ko loolu mu am teggin ba mënu ko wax ngir kàddu yi diis yooyu sëñ bi ne ko am nga si ndigal mu daal di ko wax sëñ bi ne ko de takk nañ ma sëf nañ ma waaye rek si des sëñ bi daal di ko garanteel ne ko daal ñett yi daal boo fexe kon dénkaane bi ma lay dénk boo ko fexe ba def ko moom man garanti naa la lépp dénkaane yooyu nag juróomi dénkaane la wax nañ ne sax maxtum bi nga xam ne moom laa naan takku juróomi dénkaane yooyu la jël bind ko dugal ko si biir nga xam ne ci la daan dox saa su nekk bu njëkk mooy fexe ba sëriñ bi bu wàccee liggéey mu dellu si Touba nga xam ne am nañu wax ne sax wàccu liggéey sëñ bi moom la ñu màggal mooy nekk alxames bi mooy sababu màggal gi ak mu sàmmal ko dëkk bii di Touba ak tabaxal ko dëkk bi di Touba ak yaral ko njaboot gi ak di màggal bisum ñëwam googu mu ñëwoon muy màggal gi nga xam ne bu si nekk rek sëñ Mourou Moussa suy na ci liggéey bu am solo mooy ba sëñ wàccee liggéey góorgóorlu na def kàttanam ba sëriñ bi dugg si Touba nga xam ne moom soo ñëwutoon keroog boobu ndax jamono boobu sëriñ bi mi ngi woon ci loxo Touba yi ñu def ko résidence surveillance fee sëñ Jurbel nga xam ne comme que tubaab yi ko yoroon bu xawoon am benn woyof gi rek wala benn ñàkk taxawaay mën nañ koy jël yóbbu ko ndax ñoom ba ñuy jël sëñ bi xamuñ ko waaye gannaaw gi xam nañ sëñ bi moo tax mu nekk fii waaye dëkk bi di Touba tamit taxaw bi am solo bi mu ci def ak jumaa ji ci liggéey bi moo ko liggéey Cheikh Mamadou Fadal yëgle ko da ko liggéey ba guerre mondiale bi ñëw mu daal di arrêté Cheikh Mamadou Fadal daal di ko mottali nga xam ne aar gim aar Touba moom si jëmmi boppam si jëmmi Touba gi suñ bi dénkoon da koo jënd kayitu titre foncier boo xam ne day wane ne Touba dëkk la boo xam ne nguur amu si wàll keneen amu si wàll titre foncier comme ni nga mën a yor sa kër nga xam ne yaa si am wàll keneen amu si wàll noonu la jëndee Touba si ñeenti corniche yi wër yëpp mètre bu nekk nag ñu jaay ko si lu seer si jamono boobu mu fexe ba jënd ko waaye tamit ci góorgóorlu kéem kàttanam ci masjid Touba ba liggéey bu am solo nga xam ne jamono sëriñ bi woo dénkoon na leen ñu tàmbale woon ko Touba bi dugal si ay war ba liggéey bi xaw na am ay gàllankoor waaye ba muy jógaat nag jógaat fas jom ak ful ak fayda ànd ak Cheikh Fadal ak njaboot yëpp nekk si lool wax nañ ne bañ demee ba nga xam ne Touba ñu ngi woo Touba bi pour ñu bëgg liggéey barab bi muy jumaa ji dañ koy wax ne jumaa ji xeer yi ko war a liggéey amul fi Cheikh Fadal moo war façon dem ba wëri ba gis ko ba gis ay xeer daal di indi ne bu ñëwee ñun lañ leen laaj ba xam baax yi baax na ba ñu waxee baax na ñu daal di wax ndokk waaye ba xeer yi baaxee moo tax barab bi nga xam ne fa la Sëñ Fallu jëloon xeer yi ñu tuddee ko ndokk am na ñu wax loolu tàmbale liggéey jumaa ji def ci liggéey bu am solo bal sax tubaab bi bañ nee ba si kam bëggoon nañ def ay war ci biir ne ko fi mu toll nii liggéey bi société bi nga xam ne ñoo ko war a liggéey seen matériel yi pour matériel yi yegg si daal jamono bi dëkk bu nekk dafa sëri te raay bi mun yeggu si dëkk yegg si dëkk bi mais Jurbel la yemoon boobu waaye sëriñ Moustapha am ak jom ak ful ak fayda ak matga ñu ne léegi dañ koy jaay diggante boobu mu jënd lépp ci ay kilomètres yu seer ba noppi ñu ne ko liggéey bi tamit il faut dañuy ànd ay nit ñu ñuy liggéeyal te dañu lay defal sart dañuy lekk ndawal lépp mu taxaw ko di leen jox ndawal ñuy lekk
liggéey bi mu góorgóorlu ba liggéey ko ba mat moom raay bi doog a soobu jumaa yi nga xam ne xëcceeg raay ngir tabaxum jàkk ci moom Cheikh Mamadou Moustapha rek ci nga koy gisee kon loolu mooy liggéeyam bu am solo la boo xam ne liggéey na ko ci jumaa ji waaye itam gannaaw bi fi sëñ bi béy ko taxaw ga am solo gi nga xam ne def na ko ci njaboot gi nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada ba mu jàngee ba noppi dafa jël dëkkam bi nga xam ne mooy Touba Kayal daal di ko jox ak yeneen rakkam yëpp jox leen bokk na li ci gën a am solo sax ci taxaw gi mu taxaw yoon bi ak njaboot gi mooy ne munoo xàmme ci njaboot gi koo xam ne sëriñ bi moo ko yar ak koo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko yar koo xam ne sëriñ bi moo ko yar ak koo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko yar munoo koo xàmme nga xam ne sëriñ bi ba muy dem bëri na ñu fi bàyyi ñu nekk tout tànk Cheikh Mamadou Moustapha moo ci taxaw gu am solo ba ñëpp mat ku mel ni ñoom si Abdou Khadar ñoom Serigne Chouaïbou ñoom Serigne Saliou catégorie gu nga xam ne daanaka tout tànk lañ taxawu na ci ñoom taxaw bu am solo ku mel ni ñoom soxna May taxawu ko ci xam-xam bi ak yar gi ak teggin gi ak bind kaamel yar ko ci lépp waaye taxawuñ taalibe yëpp loolu taxawaay bu am solo la waaye tamit taxawaay bi si ëpp solo nag mooy taxawu yoon bi nga xam ne nu fi sëñ bi nekkoon ba fi sëñ bi demee ko ñëpp yaakaaroon na yoon bi du taxaw waaye te ba fi sëñ bi bayee ko sëriñ bi bàyyi na fi ay mbokk ay rek ak ay kàngam yu bëri yu mu defar waaye ñëpp rek daal di ko joxañ mu daal di taxaw dox ñëpp topp ko ba yoon bi mën a yegg si fi mu yegg si tey loolu rôle bu am maanaam suy na si rôle bu am solo boo xam ne moo waral mu yegg si fii waaye buñ ne Cheikh Mamadou Moustapha dafa am xam-xam lool ku amoon xam-xam la nga xam ne ay xutbaam doo si gis njuumte bokk na si liy wane ak xam-xamam mooy léegi day tontante ay naare bayit yoo xam ne musaafa da ngay taxaw safa wi yan ba daaxatan joree ko ci saasi nga xam ne bokk na ci sax ba naar bi ne ko axlan bi rafdin jaa min njaareem wa karamatan li xudubi min xaadim hibbun taqadama adna bi liqaihi xukmul qadaati ala hawa mutaqadimi waaye ci saasi si la ko si Mamadou Moustapha toon daane ko wa qalaadatun qallattuha ma rafaat qirsaatuha naasimuha qaraatu naasimi qaladatuha duna al anaami karamatan wa qadawtu arfalu fi siyaabil makaarimi bokk na si sax ba fi sëñ bi bayee ko gars yi ñi xalaat ne ku fi bayee ko dañ la war a miraas waaye man balaay daray xew njël moom warta taxaw man jënd naa njël nga am dafa jënd njël gi daal di ko jaayante moo tax sax boobu sëñ bi bayee ko Cheikh Ibrahima Diouf Almasari doon na wax ne laqad kaada rawdul ilmi an yatahazzama wa kaana bidaa'ul majd an yatahadama tuuti konoon ba tabax xam-xam toolu dëru xam-xam dem tabaxu tedd nga màbb waaye nag li ko teree màbb mooy ata Moustapha Badrul Buduri mujaddida Moustapha ngi nga xam ne mooy leer mooy ñëw leeral laal yoon boobu ba nga xam ne màbb gi naroon a am amatul màbb gi naroon a am amatul kon ñi ngi jégalu bu baax ci guddal gi di wax ne lu si rafet si yàlla lu si ñaaw ci ñun la dañ ko dese waaj nag dëgg xane ko jot bi moo ñu ko mayul waaye bëggoon nañ ko gën a jekku ñi ngi ñaan nag suñu borom defal ñu dégg ak topp lu si rafet si ñun la lu si ñaaw lu si rafet si yàlla lu si ñaaw si ñun la suñu borom defal ñu dégg ak topp jéggal ñi suñu mboolem rëcc nangul ñi suñu mboolem ibaadaat yi barakati Cheikhul Xadim ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah